xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc ku ko fóot lu bari ci suuf yoon yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu yàlla xam ngeen ne doomu aadama day yokkat day dem ba tàyyi ba sonni ci jaamu yàlla gi bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi ci melaw wi ko yàlla melal ci ragal yàlla ak farlu ak jub bu ñu ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine di jaamu yàlla te dootuñu noppalu yéen xam ne kon jaxasoom ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw de waaye bu ñu dee daañu yeewu kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñuy jëf yépp la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko moo tax ñu ñeme yàlla waaye yàlla kenn ñemewu ko gaynde sax nit ñi dañ koo ragal waxuma la ak yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori kiiraay yooyu nekkoon seen digganteeg xaqaaxiq yi ak réalité yi bu keroogee daañu yewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp waaye bu boobaa lu muy jëriñati bu keroogee mbootum alquran tax dana feeñ bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbbu ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu nit ñi dañuy nelaw rek waaye lay daañu yeewu bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu mu ni yamutul mar'u ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma maata alayhi nit ca na mu dunde lay dee kon nag rafetalal li ngay dunde bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci àdduna yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du yàlla du yonent bi du diine du lu lay jëriñ ëllëg melowoo sa xol bi melowoo ca la dee di fekk li gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat yu ñaaw te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ciy sax kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli la te gëm na dëgg te fonk l'islam julli gi muy julli koor gi muy woor mën na am kattan mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko kattanu ngëm gi ak leeru ngëm gi effacé ko waaye lu jafe lay doon kon nag njër mën ne yàlla ñi ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne taxoo na noonu ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawa du wax bakkanam du wax lenn lu amul te nee na nit ki ni mu dunde lay deewee kon nag lépp loo bëggul lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk la ci na nga fexe ba dindi ko na nga fexe ba gaaw caa génn dañu ne na nga jëfal adduna booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ni nga fi gàtt bi nga fi sax ni muy gàtte ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale adduna na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxee ci àllaaxira maanaam ni mu yàggee booy jëfal safara na nga jëfal safara maanaam booy mooy na gàtte ni nga xam ne buñ la dugaloon ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la defoon ci safara da nga fa mën a muñee noonu kon yaakaar naa ne dana gàtt lool gannaaw nag yamutul maru ala ma aasha alayhi nit ki ni mu dunde lay deexee ni mu deexee it lay dekkee melo wa mu deexee ci lay dekkee fekkonte ne ñu ngi ko fekk bu muy dee ci lu dëng lu yàlla tere lu malaayika yi bañ lu yonent yi bañ lu nit ñu baax ñi bañ buy de gannaaw ci la dunde ba dee ca buy dekk it yomal xiyaam ca noona lay dekkee xam ngeen yomal xiyaam day bu nit ñi dekkee seen waajtaay mu ngi aju ci seen i jëf rek ak seen ngëm ñii waaj ba daj ku leen gis dafa ne buur lañu wala ay yonent lañu seen leer yi di xotti asamaan si ñii boole lëndëm ak salte ak tilim ak rafle ak xiif ak mar ak jaaxle ak tiit bis boobu nag fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun suñu borom ne la léegi nag ñori naa lii la muuroon sa bëti xol yi ba gisatuloo tey jii de yaa ngi gis fu nekk yaa ngi gis lu nekk sa gis-gis bi yemul fenn say jëf say wax fa nga jëm fa nga jóge la nga jëfoon la la indi fii lépp yaa ngi jànloog moom iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroogee ndax xolu doomu aadama bi téere la boo xam ne secret yi yëpp suñu borom bind na ko ci waaye nag lii ñuy wax maanaam li tubaab yi wax attache terrestre yi mooy tax du ko mën a gis attache terrestre yi mooy sa nopp yi déglu mbiri adduna nga di ko dégg sa la ñuy wax mbiri adduna sa biir bi ngay lekk ñamu adduna ak yi nga xam ne moo la taxal ci adduna bi yëpp mooy tax amuloo woyafuk détaché ci adduna bi ba dem ci malakut mooy tax yooyu yëpp doo ko moo tax téere bi nga xam ne moom lañ dëxañ ci sa xol nga xam ne li nga jëf lépp mi ngi ñu bind ci ak li nga war a am lépp doo ko mën a lire bu yemal xiyaamee téere boobu day firiku ndax dañuy dindi sa kiiraay yooyu yëpp mooy fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun bu ñu la nee nag iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban bu keroog nga xam ne loolu lépp umpaneetoo ci dara dañ ne la
léegi sa téere bii nga xam ne mooy sa registre bi nga xam ne sa lépp a ngi ci jàngal ko sa bopp ñëpp di dégg tey yaay sa comptable bopp li nga defoon lépp xam nga ko alquran nee na fa amma man taxa wa asara alxayata dunia fa inna aljahima hiya almawa wa amma man xaafa maqama rabbihi wa naha nafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa képp koo xam ne bew nga te bew mooy jéggi dayo mooy wees fañ la yem loo woon sa bët te woo ko ci xool sa nopp te woo ko ci dégg sàmmuloo sa gémmiñ li ngay lekk sa lamiñ wi sàmmuloo li nga ciy wax li ngay bàyyi sa loxo yi li nga ciy jëf seetuloo ko sa tànk yi fa nga ciy jëm yépp seetuloo ci dara mooy taxaa kooku nga xam ne jéggi na la beew na wa aaxaral xayaata dunya mu jiital dund addunaam gi ci dund alaxiraam bu jógee bu xëyee mu ngi seet rek lu mu jëriñoo ci adduna bi lu muy am def ko ci poosam lu muy lekk lu muy sol fu muy tëdd na muy dajeeg nit ñi ba gën leen rafet mu fakkoon addunaam teg ko ci kaw alaxiraam jiital ko kooku alquran nee na fa inna al jahima hiya al mawa jahim safara wu tàng xam ngeen ne safara juróom-ñetti bunt la jahannama laza utama sair jahim saqar hawiya kon xam ngeen ne jahim saqar ak hawiya rek ko féete kaw kooku nga xam ne fat na addunaam teg ci kaw alaxiraam di dund baahima moo di bu xiifee fexelum lekk bu maree fexelum naan bu sonnee fexe noppalu bu gëmeentoo fexe nelaw bu raflee wut lu mu sol loolu dong ngay itte addunaam mbiru alaxira moom yoonam néew ca kooku mooy wa aasara alxayaata dunia kooku day fa inna aljahima hiya almawa waaye wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya almawa safaanu kooku nag mooy ki nga xam ne ragal na taxawaayu ëllëg ci kanamu boroomam xeex ak bakkanam ak bànneexam ba not ko wala mu not ko ci anam yu bari wala mu not ko ci lu bari li kem kàttanam kooku moom àjjana rek fa inna aljannata hiya almawa doomu aadama bi kon dafa war a farlu ci jëf ndax ngëm ak jëf rek mooy ñaar yi nga xam ne mooy xettali doomu aadama ëllëg te jëf ji mu fas ko yéenee sellal te bu mu xeeb kenn képp ku mu gis na jàpp ne kooku ko gën ndax xamuloo ci looy mujj ëllëg nit nag bu xamul ak mujjam te xamul na muy mujj ji war na xam ne gënagul kenn ki gën mooy ki mucc ëllëg ñeneen ñi ci des ñàkk mucc kooku rek moo mën a gën ëllëg waaye ñi ci des te suñu borom ku mat a ragal la ndax moo mën ku nekk na muy fexee suñu borom ku bari fexe la ci buñ doon wax waxi wala ni ñu ko mën a waxee rek yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi leyli yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi suñu borom dana dugal guddi ci biir lëndëm maanaam dana dugal leer ci biiru lëndëm mooy dana dugal ak njëgalam ci biir bàkkaar wa yuxrijul nahaara fi leyli dana dugal itam mbugalam ci biir ak topp ci waa ji sellalul dina génne ndund ci biir ndee di génne ndee ci biir ndund sa mbokk mi nga dajal xamuloo yaag moom ku gën toroxlul ci kanamam te nga jébbal mbir yi borom muy suñu borom tabaraka wa taala ndax xamuloo la suñu borom xas ba bind ci registre ba te du ko far mukk te xamuloo lu mu doon xamuloo sa jàmm la xamuloo sa ay la na nga sopp mboolem képp ku gëm na nga ko sopp ngir yàlla sopp ngir yàlla lu am daraja la lu am doole la te nga leen doomu aadama yi jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp na nga leen fegal sa ay na nga leen yéene lu baax na nga leen fegal sa ayu loxo bul dóor nit bul xaaj nit bul yàq daray nit na nga leen fegal sa ayu lamiñ bul xaste bul jëw bul saaga bul rambaaj bul yàqal nit bul yàq deru nit bul yàqal nit fi keneen koo xam ne kii war na am njëriñam war na jubak moom nga dem di yàq boo mun nga rafetal na nga bàyyi sa xol bi itam na nga fegal ayu xol bi na nga ko fegal itam jullit ñëpp bul yéene kenn lu bon bul yéene kenn lu ñaaw yéeneel jullit ñëpp lu baax yéeneel mbindeef yëpp lu rafet ak lu baax sa tànk bi itam ayam na nga ko fegal jullit ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na al muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisanihi jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci loxoom mucc ci lamiñam wal muminu man aminahu naas ala dimaihim wa amwalihim ki gëm yàlla dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi doyloo nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen alal wóolu nañ ko ci seen yaram wóolu nañ ko ci seen deret na nga wattandiku mbëbët yu bari bokk na ci li alak nit ak néegal bu ëllëgee mooy remettre les au lendemain rek bu subaa wala bu ma amee jot wala bu beneen yoon naa def nangam xamuloo fan la dee di jóge bu ko di def lépp loo mën a def dañ naan kun ibna waxtika nekkal doomu sa jamono maanaam fi nga toll rek def fi li nga war a def rek te bul néegee dara ëllëg boo bañee dee bett la boo bañee musiba dal la na nga fexe ba foo toll rek yaa ngi ci li nga war a nekk te ngay góorgóorlu bul néegee dara ëllëg ndax ëllëg yàlla te xamul kenn xamul lu muy indi xamuloo da ngay fekk ëllëg wala déet da nga di ko muñal dara adduna jii nag waxtu woo xam ne nit kaa ngi koy génn lu décevant déception bu rëy lu bett nit ki mbett mu naqari mu ñaaw lay doon waxtu woo xam ne nit ki
mu ngi foofu muy génne adduna adduna dana ko soof bu boobaa la cooftel adduna akuk ñaawam akuk ñàkk solom akuk bonam ak xetam waxtu woowu la koy yëg waaye fekk na weesu na xam naa ne lu yàgg-yàgg ana ko mën a fàtte yàlla ak ëllëg ñett ñii duñ ko fàtte de mukk duñ ko fàtte mukk ñetti ñaan aji feebar ji feebaru ndee nga xam ne defatul xelam ci adduna xam na ne kuy xëy la wala kuy gon ku de du fàtte mukk boromam ak la ca kanam jëmm ji ñu suul ba dëgg malaayika yi ak si yëkkati ko ba dij ko munkar ak nakiir ak seen melo yooyu yal na ko yàlla umpale nga xam ne seen bëñ yi la ñuy xottee ak tabaxi suuf ba ak si ci yow seen kàddu yi dafa mel ne dënu seen bët yi buñ la xoolee day mel ne melax gi duggi sa bët bu keroogee ñooñu buñ la dijee ba di la laaj doo fàtte sa borom ku fàtte boromam ko kooku bokk ci moom itam ñetteel bi keroog bu ñu ëfu ñaareel buftu bi ba doomu aadama yi palet ci seen i bàmmeel mel ne doomu njéeréer yooyu bal sullati ko bu keroogee itam képp koo xam ne génn nga sa bàmmeel ba fàtte mukk sa borom ku ko mën a fàtte yow doo ko fàtte xew sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daf ko mas ne moo ndax yéen nit yàlla ñi dëgg da ngeen fàttaliku seen waa kër maanaam seen soxna ak seen doom ak yooyu ëllëg mu ne ko daanaka fàttaliku kaay bu dul si ñetti béréb de moom dana am yoo xam ne daañu ca jaar kenn du tal kenn ñetti béréb yooyu jan la waxtu wi téere wadd xam nga boo sa téere ci sa ndeyjoor lay wadd wala ci sa gannaaw da nga tiit moo xam ne doo fàttaliku kenn doo ko tal waxtu woo xam ne ñu ngi teg balance yi ñuy peese gis jaam ñi nga amee borom xaq yi taxawu la te xamagoo da nga boo fayee xaq yi da nga dese dara wala déet xamagoo li nga def ci lu bon mooy gën a diis li nga def ci lu baax wala déet xamagoo sax am nga dara ci lu baax jëf nga jënd jëf ci yàlla na nga wala déet diggante boobu de def fàttaliku kenn bopp rek naka noonu waxtu boo xam ne xam nañu siraat gàcc ko ci jégenu jahannama jaam ñi war koo jéggi ngir dem seen i kër foofa it kenn du fa fàttaliku kenn kon nag jaam bi nay fàttaliku tey ñaan suñu borom ak njëgal inna rahmatullahi qaribun min al muhsinina yàlla yërmandeem lu yaatu la waaye lu jege ñii def jëf ju rafet la noo ngi ñaan di toroxlu ci kanamu suñu borom mu jëf leen teeg ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen teeg ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man sax ak Isa ibnu Maryam bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu bu nu seetee faw mu mbugal nu kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maandoom gi boo defee lii ma def la lii bu ko jëf leen tegee la nga yàqu te xam ngeen bàkkaar yonent yi ni mu demee jëf ju baax la ci nun waaye ñoom kawe giñ kawe jege giñ jege yàlla moo tax ñu di leen ko jàppe bokk na ci yi muccal nit bokk na ci yi tax nit am bénéfice bu bari bokk na ci yi tax ñuy ñee nit ëllëg muñ ndax muñ de mooy genn wàllu diine muñ musiba yi la yàlla teg te bul ko teg bul def ne menn bindee fa la ko teg muñ balaa yi bu la dalee muñ ñaar la muñ ci xéewal ak muñ ci musiba muñ ci musiba mooy nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko te dana ko dindi bu soobee yàlla nga gëm ne gannaaw jullit nga lii mu la teg dafay sippi say bàkkaar rek wala muy yëkkati sa daraja nga xam ne looloo tax moo xam ñàkk bu mu la teg ci adduna la wala feebar wala wéet wala ñàkk am li nga la gënal nga di ko wut mu tële loolu lépp suñu borom nga ne ko nattoo jaamam bu la ko tegee mu wóor na ne la nga koy jëndee ko gën da nga ko muñ waaye boo defee ne benn bindee fa la ko teg wala nga ñaan ci wala nga wax ju dul noonu day amatoo dara lu dul métti musiba moomu ñu la teg ak mbugal ma cay dikk ci bàkkaar bi dootoo am neneen gannaaw nag yàlla teg na la ko te xamuloo lu mu ci namm nga muñ ndax ahlul balaa laysa lahum mizaanu wa laysa yunshar lahum diwaanu ñi nga xam ne suñu borom teg na leen balaa fii muy musiba muy dañoo làggi wala dañoo pat wala dañoo gumba wala dañoo lafañ wala dañoo amul li ñu bëgg wala dañoo ñàkk wala dañoo wéradi bu ëllëgee muñ googu ñu muñ yool boobu bu ñu leen koy fay kenn du ko peese kenn du ko natt kenn du ko meetare kenn du ko wàññi dañu koy jóor rek na mu gën a bare bu keroogee képp koo xam ne amoon nga aafiya fii ci adduna wala amoon nga la nga bëggoon da nga ne aka neexoon bi ma nee ci adduna sama yaram yëpp ñi di ko siso ba mu defi morso te ma am li ñuy am
ñu ne wa qila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari naada munaad wa kabara waral jawaab al ghumma naada munaadin ana ahlul xidma lil muslimina fa ajabu ajmain wa yu'marun lil jinaani musri'in bi yuqaal lahum umdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna nee ni bu keroogee bis penc ba jaam ñëpp daje ba doomu aadama yi jànkonteeg fitna ak coono ak naqar ak tiis ak njàqareeg jaaxle suñu borom dana yebal yéene kat bu yëkkati baatam ci kaw di woo ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ana ñi yàlla tegoon lu tiis ñu muñ ko buñ ñëwee ne noo ngi nii ñu leen aywa aw leen yoonu àjjana duñ fekke musiba yu métti yu bari yépp duñ ko fekke kon doomu aadama dana ko doy muy xalaat mujjam ci ñu muy bokk bu ëllëgee lu muy mujjee ndax moom mii ceeña texe la wala lan la jar na bañ a nelawati de muy xalaat li ko tàmbalee ci ba mu juddoo ba bi mu fiy jógee dundam deem mu di ko xalaat laaj ko bàmmeel xisaab bu keroogee taxaw ci kanamu yàlla ñuy seet ay jëfam bokk na ci li gën a tiis ci mbir yi dam wattandiku waru baaxul de ak lépp lu mën a war doomu aadama lépp lu mën a jox doomu aadama yaakaar mën na war mën na nekk ci biir bépp xéewal bu doomu aadama am ci adduna mbugal mën na ne ci biir moo xam nag na mu koy yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan innamaa yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sa'iir alladina kafaru lahum adaabun shadiid suñu borom ci boppam mooy wax jaam ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñëpp ne leen wër ne inna wa'dallahi haqq yàlla lim déeli dana am de li mu wax dana ñëw de li mu daan waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fasbir inna wa'dallahi haqqun soo mën a gis rek muñal li yàlla wax du dañ mukk bis dana ñëw de mu ne fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala taxurrannakum billahi alxaruur bu leen dund adduna gi war mukk te bu leen seytaane war seytaane kat seen noon la seytaane dong la suñu borom ne doomu aadama yi seen noon la na ngeen ko jàppee noon du keneen seytaane dong la ne nan ko noonoo fattaxisuhu aduwan innamaa yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sa'iir ndax ñi mu àndal daal jëmewu leen lu dul ca bërëb bu bon ba moo di safara rek xëri ci adduna nag dana war a texee di ak jublu adduna gi jox ko sa lépp sa yitte yëpp nga jëmale ko ci bokk na ci liy wowal xol dan bokk na ci liy ñuulal xol borom ci mel noonu nga xam ne yitteem yëpp ci adduna dong nga la jublu du mos mukk bànneexu gëm yàlla du mos mukk bànneexu jaamu yàlla waa du dugg ci xolam sur ma di ko faral di wax ne julli ñaari rakka dem rété dellu si ñaari yoon ko gën a yomb loolu moo tax ñu ne mina naas man yamut nisfu wala yamut nisfu al axar am na ci nit ñi koo xam ne buñ ko fitnaaloon ba rey genn wàll gi dee gi ci des di dund du tax mu jajju du tax mu dellu si mukk borom xol bu dee ngoog ak xër gi moo tax ñu ne walaw kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa lahumaa saalisan falaa yamla'u jawfa ibni aadama illa turaab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama xër gi mu xër buñ ko joxoon ñaari xuri wurusit mu sàkk bu ko ñetteel mu ne daal doomu aadama moom biiram bi dara feesu ko lu dul suuf mu dee rek ñu suul ko mooy gàttal ay mébétam waaye leneen doyu amul dara loo xam ne fees na bëtam ci adduna ci njëriñ ak ci alal ak ci daraja jëmm ji mel noonu nag dafa feebar ndax nii yaram di feebare la xol di feebare gannaaw moom bu yaramam feebare day dal di seeti docteur bi bu seetee ba yëg ne xolam bii feebar na te mooy dara lu jëm ci yàlla jaralu ko tardé jaralu ko fanq benn soxlaam mu xam ne xolam bii feebar na mu seeti docteur yi koy war a faj waaye nag buñ demee ba àgg ci jamono fii nu toll nga xam ne docteur yi ñu séenoo faj ñoom ñoo feebar malade bi fu mu jëm docteur yi war a faje dañoo feebar ba séenu dee ba nga xam ne dee ngi bëgg ñëw ci ñoom kuy faje ki feebar na muy def toog dee kon nag mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan docteur yu baax yi fi nekkoon nga xam ne adduna bépp hôpital la jaam yàlla yi fi nekk yépp ay malade lañu yonent yi ñëw di pharmacien yi di médecin yi di faj ba jóge fi bàyyi fi ñoo xam ne jàngal nañ leen nañuy faje xamal leen garab yi ñuy faj buñ demee ba ñooñu feebar mooy fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wa tabaa'u shahawaati fa sawfa yalqawna ghayyan
seen gannaaw ba ñu demee ñu baax ñooñu ñi leen wuutu dootuñu ay xalifa de xalfun lañu. xalfun mooy lan ku wuut nit te doonuloo ko matuloo koo wuutu meloo na meloon jëfe wala mu jëfe woon waxe woon na mu waxee woon bëgguloo la mu bëggoon wutuloo la mu wutoon jaaruloo ci yoon wa mu jaaroon ku la topp nga sànq ko mooy fa xalaf min ba'dihim xalfun adaa'u salaata sànq nañ julli wa tabaw shahawaati ñi topp bànneex yi fa sawfa yalqawna ghayyan ñooñu day daañu jaar xëy mooy lan xur la ci safara woo xam ne safara ci boppam sax day musum ci xur woowale gaa ñooñu kat nit ñi topp leen defe ne dañ leen di jaarale ci yoon wu baax ñu sànq leen ñooy dugg foofale fa sawfa yalqawna ghayyan illa man taaba moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg yoonu ajjana boo ci jaaree da nga gis tiis wu nekk da nga gis ku la reetaan da nga gis ku la ñaawal da nga gis ku la xeeb da nga gis ku la bañ da nga gis ku la tiital da nga gis ku la gàcceel da nga gis ku nekk wante bu fekkee ne nit dëgg nga xam xel ne suuf nga xam ko lal lu yàgg-yàgg lu baax moom du bon mukk te lu bon it du baax mukk yow yaay dem ba bëtt nag weesu naqar yëpp dugg ajjana waaye waxu fati naaru bi shahawaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de safara ay bànneex a ko peeg képp ku jaar ci yoonu safara yaa ngi ci bànneex lu la neex def lu la neex wax yu bari nga mën koo am yàlla jàppandi la yëpp nga jëfandikoo yëpp ci sa bànneex fab lu nekk teg ko ci sa kaw bànneex am xéewal ci àdduna amub jëy am lépp doo fàttaliku mukk ëllëg doo fàttaliku fa nga jëm nekk ci bànneex yooyu rek bën a rëbax ca safara kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati ajjana ay naqara ko peeg kon jullit bu ne war nga gànnaayoo loolu war a mën a muñ naqar wa xuffati naaru bi shahawaati bu la wóoree ne tam safara ay bànneex ko peeg maanaam yoonu safara lem la yoonu ajjana kaani nag jullit moom day amuk waaye ak dëgër li mu nekk gannaaw wóor na ko ne lii rek mooy dëgg te fa mu ko jëmee fu baax la bu mu deng mukk bu mu sikki sàkk newee rek kon jullit bi li ko war na góorgóorlu njëkk a fexe xam diineem ndax xam-xam lu moom minal mahdi ilal lahdi nit du ko weesu mukk féeg réere ngi bon xam loo ngi baax ba nga juddoo nekk bañ la tëralee ci berceau bi ba bi ngay tëdd ci jaat bi xam lu du fi weesu lépp loo xam lu bu doon benn masala it ci sa diine dana la jëriñ ëllëg njëriñ loo xam ne doo ko récc mukk te doo ko xeeb kon minal mahdi ilal lahdi la na nga farlu ci jéem a xam sa diine ak melo woo ko mën a xamee moo xam da ngay déglu rajo bi ñu ciy waare la nga jëlee ci masala moo xam da ngay dem da nga am lu la jaaxal nga dem ci nit di ko laaj moo xam da ngay organiser ay waxtaani diine moo xam da ngay woo xale bu daw ferego ijji di ko neexal mu di la bindal di la jàngal ba nga fer ijji traduction yi bari na melo wu ñu war a façon yi ñu war a xamee bari na nga jéem a xam rek am na tuyaaba ba noppi te it dana la dimbali xam gi rek ci boppam dafa am tuyaaba dana lay yëkkatee ci daraja ji yóbbule ci jeneen daraja rawatina nga xam ko jëfe ko kon xam lu du wees mukk bokk na ci war-wari jullit xam lu utlubul ilma walaw bis siin xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee foofu arab fi ñuy wax léegi Arabie saoudite muy Hijaz ak Siin ak moyen de transport yi ni mu ñàkkee woon kon mën nañ ne Siin mooy fa gën a sori ci fi ñu xam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne wut leen xam-xam bu doon da ngeen dem ba Siin itam kon ak fooy fa ngay mën a amee ci xam-xam lu mu sori na la ko jaral na nga fa dem wala bis siin nga nee xam-xam bu ñu ko doon wax ak xam lu fi la ne yendu fanaan fi jël nañ ci dina alxasan albasri muy xadis boo xam ne mursal la mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne dee fekk na ko ci muy wut xam-xam ngir dundal ci lislaam diggante daraja ja muy nekk ak daraja ja yonente di nekk genn daraja rek dox ci diggante bi ca àjjana daara ñi moo ko nekk moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun alxaamisata fi tahlik na nga nekk di aalim di borom xam-xam wala nga nekk koo xam ne mu ngi sàkk xam-xam fu mu toll wala nga nekk koo xam ne day déglu ñi xam ñuy wax wala nga nekk ku sopp ñi xam yooyu yëpp loo ci nekk baax na waaye wala takun alxaamisata bul nekk ki ko juróomeel da ngay alko te mooy ci amul soxla yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam bi mu amee suñu borom tabaraka wa taala junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa ci ay xam-xam loo xam ne kenn xel mënu koo xalaat ba mu jàpp ne moo gën a xam ci nit ñi muy laaj suñu borom ana ki gën a xam ci nit ñi kan la mu ne ko boo demee ci ku ñuy wax Majma'ul Bahrayn dañ fekk sama benn jaam boo xam ne dana la xamal ca lam xam muy Sayyidina Xadir dañ xam ne kon xam-xam du jeex du doy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee na bu amee benn bis boo xam ne nar naa koo fekke te dolli ku ma ca xam-xam yàlla bu ma fekke bis boobu
alayhi salaatu wasalaam Seydina Abu Hurayra nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwunu dem lu dul ba nga xamee ne melal nañu melo woo xam ne picc sax bu naawee nu am ci ay xam-xam Seydina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ñaari mbuusi xam-xam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam benn bi yullil naa leen ko benn bi ci des bu ma fekk woon wan leen ci dara rek ngeen dagg sama fii Abdoulaye ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na aaya ji suñu borom ne allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun ay secret ngi ci yoo xam ne bu ma ko waxoon ulama yëpp daañu daje daañu ubbee nit ñi ne leen kii rey ko la jullit ñi war a def ndax day doon ay secret yoo xam ne duñu ko xam te dana ëpp seen xel te daañu defe ne bokkul ci diine te ci diine la nekk kon nag li am solo mooy ittewoo sa mbiri diine di ko laaj di ko toppatoo mu jaral la dara ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diine képp koo xam ne ki suñu borom na mën a ci moom yiw ëllëg dana ko déggaloo diine dina ko xamal diine wala mu xiir ko ci mu di ko jéem a xam donte xamu ko te di ko jéem a xam baax na ñi nga xam ne dañuy philosophe lu di way réer di coow ci lu ñu xamul dañ naan la ñii day ay prophète de malheur lañu yàlla soxorul nit ñee soxar yàlla borom yërmande la yàlla mooy ma ne ëpp na lii ñuy wax loolu lépp dañuy tiital nit ñi rek réer gu réy leen dikkal dañoo xiyaas yàlla ci nit doomu aadama xol la am akuk béyadi akuk woyal day fekk ku ñu gaañ xolam tiis mënu ko supporter mu am naqar yàlla du noonu de seet leen ko ci lii xew ci adduna bi rek te kenn defu ko dul yàlla seet leen liir boo xam ne bi dañ ko teg ci balcon mbarag yàpp gu bax na ci suuf mu wadd ca ku ko def lu dul yàlla bu leen xiyaas yàlla ci nit ñi danaa di faral di nekk nit xista boobu nga xam ne neenu benn waaye rek ak jabaram ñu nekk ci lu ñuy wax gati mooy tool yi ci àll bi am benn nag ñu tëdd ba guddi gaynde dal di ñëw rey nag wi waa ji dégg ko génn di seet lu yëngu lan la gaynde gi fàdd ko jigéen ji tëdd déggul dara xamul lu xew mu génn fekk gaynde gi dem na mu gis ne gaynde gi rey na waa ji rey na nag wi mu dal di samp xelam jëm ca dëkk yu mag yi jëm ca dëkk ba bi muy dem ba ci yoon wi dafa nekkoon ku ëmb mu matu bi mu wasinee amul ku ko rewli amul ku ko jox ndox amul ku ko dimbali mu dégg mbott yi ŋaax ci gannaaw mu ne foofu day ndox a fi nekk mu dem jëm ca ndox ma bu mu demee ca ndox ma fekk amoon na nag woowu ak xaj bi rek lañ amoon xaj bi la àndal moo ko doon wéttali bi mu demee di tànk ca ndox mi bi mu dellu see fekk xaj bi di lekk doom ji ngeen xam ne kooku dajale naa ay musiba yu bari ak ay naqar ci génn guddi ku ko def ku dul yàlla sans borom nga dem fii demal Yougoslavie Bosnie ak Herzégovine la fay xew te ay jullit lañu ku ko def ku dul yàlla bu ñu xiyaas yàlla mukk ci nit lii yonent bi wax du dañ mukk yàlla du caaxaan yonent bi du caaxaan lépp lu mu wax luy ami la képp koo xam ne jàpp nga ko neneen da nga am mbett te da nga ko réccu ëllëg waaw ñooñu nga xam ne nag ñoom ñoo wéyee seen njortal mu di seen njortal bopp loo xam ne jëlee wuñ ko fenn alquran nee na wa badalahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuna wa badalahum sayiatu ma amilu wa xaq bihim ma kanu bi yastahziuna ñooñu day ëllëg daañu am mbett mu rëy ci yàlla yàlla dana leen jóge fu ñu foogul woon de daañu gis ci yàlla loo xam ne fooguñu woon ne lii dana am wa badalahum sayiatu ma amilu bu keroogee ba ñaawtee fi seen jëf yi ñu jëf feeñ wa xaq bihim ma kanu bi yastahziuna li ñu doon woyofal ak di ko reetaan ak di ko tuutal bu ëllëgee loolee dana wàcc seen kaw bopp yooyu walaalikum zannukum allati zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min al-xaasiriin loolu leen jortu ngeen jortu ci seen borom moo leen alak fa asbahtum min al-xaasiriin ngeen mujj bokk ci ñi gën a perte ñi gën a perte mooy gaañu nga xam ne kon weddi nañu yàlla weddi nañu waxam weddi yonent amuñu diine amuñu ngëm nit war a xeex kon xër ak mëdëb yu gudd sallallahu alayhi wa sallam nee na yashibu ibnu aadama wa yashibu maahu xaslataani alxirs wa tulul amal doomu aadama dana dund ba màggat ba bejaaw ñaari jikko daf koy bejaawaale xër ak mëdëb yu gudd du dañ mukk waaye alquran daf nu sant ñaax nu nanuy settantal ci kawteef yu ñu gis ci adduna
moo nu yee te mën na noo xamal suñu borom ndax kéemaan yu nekk la def ci àdduna